kuréel bi xeex lépp lu jëm ci wàllu feebar coronavirus fii ci Tambacounda jot nañu benn ambulance médicalisée ki leen ko jagleel mooy El Hadj Diamé Dansokho bu alliance Macky Encore soxe ko ci Dialokoto. naa que ni yoon bi mel fi diggante fii ak Goudiri jarul nga koy donc def ci yoon bi pour di dem jëli ay prélèvement waaye nga utiliser ko pour Tamba Kolda bu ñu yóbbu prélèvement yi bu ñu leen defee Goudiri ba pare defe naa bu ñu ko liggéeyee noonu dinañu atteindre ñaari objectif yépp ñun d'abord ñu njëriñoo ko ci réponse régionale bi waaye aussi yàlla dimbale ñu gérer ko correctement ba nga xam ne bu ñu génnee ci lii buñ koy yóbbu Dialokoto pour renforcer poste bi foofu. ki joxe ambulance bi di El Hadj Diamé Dansokho nee na dafa seetlu ni askan wi yeewoo ci Dialokoto dañu daan am ay jafe-jafe ngir nag rawle seeni malade yi nga xam ne dañu nekk ci Dialokoto ngir ñu indi leen ci hôpital régional bu Tambacounda. bala ngay wax naam nga nekk fa ndax épidémie bi ñëpp ci jaaxle ñëpp ci jóg donc bu ambulance bi ñëwee à cette heure là ñëw na au moment li nga xamante ne ñun ñoo ko gën a soxla adduna yëpp ñoo ko gën a soxla parce que ku ci nekk loo mun ci sa morom yaa ngi koy def pour corona bi jóge fi mais xam naa ne daal boole naa ko ak 500 litres gasoil ambulance bu bees la. ci jamono ji nag seetlu nañu Tambacounda am na luy toll ci ñeent fukk ak juróom-ñeenti nit yu ànd ak feebaru coronavirus waaye am na juróom-ñaar yoo xam ne wér nañu ba war a ñibbi ci Kanhanbe nekk ci département bu Goudiri.